il faut que lolu ñu xol ko ko xamné 2002 yaangi fay 50 000 francs loyer ci Dercle 2006 nga jënd appartement Paris jënd appartement États-Unis tabax sa kër sen kër Fatick tabax ko ci ñaari wër def ko ñaari étage lolu il mais koku nak il faut ñu xolat il faut ñu xolat la nak wax deug yalla il faut ñu xol ko manu ñu ko ñaka xol lolu fokk ñu xol ko nga wax ñu lolu naka la mëna amé